الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين على آله وصحابته أجمعين bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp fu mu mën a nekk di jiital ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Tuubaa di ko ñaan bu baax suñu borom bàyyi ko fi yan bi itam mu yàggal ko lool te woyofal ko lool itam barkeb Sëriñ Tuubaa ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne ñëpp ànd nañ topp ci ginnaaw ànd ak moom liggéey bi te koy jàppale di leen sant bu baax itam yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw fekk na fii ci kër Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Bachir di kenn ci njabootu Cheikh Abdul Ahad ndax Cheikh Abdul Ahad lañ ko tuddee waaye Cheikh Abdul Ahad itam moo ko yar ba daanaka ñu bare foofu lañu ko xamee moom it muy taxawal bis bii di ko taxawal ci anam yu bari ndax di ko taxawal ci kaw bokk gi mu bokk ci ak njabootam loolu moom lu wér la waaye nag di ko taxawal itam ci ndigal loo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci ay kilifa bay ñaan bu baax moom itam suñu borom yàggal ko fi te dëgëral ko lool ndax ay naalam ak yéeneen ci lislaam rëy na lool kon nag dañuy ñaan suñu borom defal ko kàttan defal ko ak wér waaye nag boole ci fan gudd lool ne ànd lépp ci daraja Sëriñ Tuuba Cheikh Abdul Ahad nag day koo xam ne ku yomba waxtaane la ak doonte jafe naa waxtaane waaye nag yomb naa waxtaane ndax koo xam ne ay jëfam dane fàng te waxtaan wa ca gën a neex gën caa ëpp solo mooy waxtaane ay jëf kon kooku yomb naa waxtaane lool ku ne xam na ne bi mu ganee àdduna njëkk ñuy xam ci moom dara la Sëriñ Tuubaa teel a wax ci moom lam ca wax mooy am naa ci moom yaakaari Sëriñ Tuubaa nag lu waaye gàtt xam ne yàlla du ko tas moom yaakaar jooju nag jàpp naa ne ku fi yàlla bàyyi ba si Abdul Ahad fekk la fi ba nga gis li mu jëfal ko Sëriñ Tuubaa ci lislaam waaye jëfal ko ci yoonam bi jëfal ko itam ci dëkk bi jëfal ko it ci njaboot gi da nga xam ne yaakaar Sëriñ Tuubaa jooju yàlla dëggal na ko kon si Abdul Ahad yàlla nanu ko yàlla fayal ku teel a am tawfiq ci sëriñ bi la ab jullit xàqan la ndax képp ku ñu ne li nga xam ne moom moo fi indi woon Sëriñ Tuubaa di doon mission sëriñ bi mu yeesalaat diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yeesal goo xam ne mooy li ci bokkutoon dañ boole woon ko ci lépp mu tànn ko ba mu set mu teg ko ne bàyyi indiwaat diine ca ponk ya ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indee woon mu bàyyi ko fa suñu borom loolee liggéey bi si Abdul Ahad liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp foofu la jëm kon ab jullit dëgg ko waaye ab murit ab taalibe Sëriñ Tuubaa dëgg nga ko ab taalibe Sëriñ Tuubaa moom bala ngaa mën a doon taalibe Sëriñ Tuubaa da ngaa doon jullit te li ma wax léegi jullit xaqan ku ko bëgg a gis da ngay dem ci Abdul Ahad jullit bu rëy pas-pas boo xam ne bu dee waxtaan li ci ëpp ci pas-pas diggante nit ki ak boroomam lay dem tawxiid wir sell du jël teg ko ne ba noppi waaye nag boole ci ak taalibe gu mat sëkk boo xam ne ku koy diglu da nga xam ne kii am murid buy wax murid sadiqa ndax
bi ko sëriñ bi boole ci ak njabootam mu ñëw wàcce ci moom itam teewul moom naka jekk ab taalibe bi dama sa jàpp moom la doon jëfe moom la doon wax moom la doon digle firnde ji itam mooy mboolem ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp ay sëriñ la leen def waaye defu ci kenn comme jàpp ne sax kii ab mbokk la loolu ëppale na ko diggante ma ñoom waaye day jàpp ci ñoom Sëriñ Tuubaa ba kenn ku ne daanaka ab sëriñ lay def waaye rafetal ay jëfam itam rafetal ay jëfam lool te rafet gi mu ngi tàmbalee ci bokkub lislaam gi nga xam ne bokkoon na ko ak waa réew mi ñëpp kenn ku ne jokk na la jokk boo xam ne yëg nga ne ak jokk bu mu fekk si nga ko yable nga fa moom it ba ko jot gi mayee ci jógit ñaare léeg-léeg mu jóg dem foo xam ne jokki bokkub lislaam bi moo ko ci waaye ba mu ca jógee it bokkub deret gi ak bokkub iraada gi bokkub pas-pas bi bokkub taalibe gi loolu itam kenn ku ne xam na ne Cheikh Abdoul Ahad jokk na ko matal na ko sëkk ay jëfam nag moom daanaka man nga reen loo fi gis rek moom neexuta lim ndax kenn ku ne xam na ne dafa am étape yoo xam ne yoon wi daf koo romb daf koo jaar étape bu njëkk bi man na maa wax ne ginnaaw sëriñ bi la ndax étape bu sëñ moom sëñ bi la waaye ginnaaw sëriñ bi kenn ku ne xam na ne jamono am na nu mayee woon noo xam ne noonu lañ mën a def Cheikh Moustapha tombee ci loolu tombee ci muy jamono ju metti waaye mu feeñal ci pas-pas feeñal ci yéene waaye feeñal ci njàmbaar nag ci anam yëpp ba taxawal li mu taxawal koo xam ne wut autorisation jumaa ji rek daanaka xawoon naa doon liggéey am ko wut fexe ba raay bi agsi ngir mën a liggéey jumaa ji xawoon naa doy sëkk ab liggéey tàmbali ko ba mu àgg fa mu ko bàyyi loolu rek ëpp na liggéey kon waaye foofu la jamono mayee woon indépendance amul dara amut guerre bu njëkk ba daanaka xaw a gut a sedd guerre bu ñaareel di jóg ci circonstance yooyu ci la Cheikh Moustapha jotee fi Cheikh Amadou Fadal it bi mu ñëwee fekk na jamono tàmbulee soppiku mu xënte woo jiddeem yëpp ci naalub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moo fi des da ko àggale moom itam liggéey ko ba julli ko ndokkeelal ci boppam Sëriñ Tuubaa defaraat mboolem luñ ci war a defar foofu it waaye itam nag ñëpp yëgaat ne jamono neex na jamono soppiku na kenn ku ne yëgaat sa bopp nag ci dox yi waaye Cheikh Abdoul Ahad bi mu ñëwee nag tasanteeg moom it jamono ubbiku relation yi gën a bari stabilité gën a am foofa nag la am liggéeyam dikk xam ngeen ne nag circonstance yu mel nii bu ci nit jotee loo xam ne njiit la tudd te li nga jiite itam làmboo ku ne te ña nga jiite it dëkk ak seeni moroom seeni nawle seeni bokk ci am réew xam ngeen ne loolu la du doon lu yomb waaye mu teg lépp ci aw yoon lépp lu mu war a doxal digganteem ak ay dëkkandoo mu doxal ko waaye lépp lu mu war a doxal nag digganteem ak ñim yilif mu doxal ko la ci jiitu nag mooy jël ay responsabilité am ci mboolem yi biir murit bu ne nga doon gone nga doon mag nga doon jigéen nga doon góor yëg nga ne si Abdoul Ahad boot na la yilif na la danga ko yëg ci sa bopp waaw day mel ne kenn ku ci nekk dalaa daa dugg sa biir kër tànn la yilif la na la sa baay yilif baa du ko raw nga xam ne kenn ku ne yëg nga ne yaa ngi ci kaaraange kilifteef te xam ngeen ne kilifteef la ca ëpp solo mooy nit ki day yëg ne ñu ngi ci kaaraange Cheikh Abdoul Ahad nag murit bu nekk yëgoon na ci jamono am ne mi ngi ci kaaraange ndax ni ko baayam yilife moom kooku nu ko raw lay jàpp ne noonu la ko Cheikh Abdoul Ahad yilif waaw lu xew ci moom dana jàpp ne ni ko way juram di lijjanteele bu demoon ba àgg ci mustawa boo xam ne kilifa ga war na caa jot bu demee noonu la ko Cheikh Abdoul Ahad kon responsabilité boobu nga xam
bokk na ci li ëpp solo ci njiit responsabilité bu maanaam nu mu war a jiitee mooy ak njabootam yëg ne am nañ kilifa. loolu nag mboolem ku masal nekk ak Cheikh Abdoul Ahad ci jamono yëg nga loolu ndax loolu Sidna Omar rek la koy nëb. Sidna Omar mi nga xam ne jàpp na ne lu gileem sax bu nekkee ci digg àll ba bu ko mut lu mu lekk ba mu fakkasaloo aw la sax jàpp na ne mooy responsable. Cheikh Abdoul Ahad noonu defoon waaw Cheikh Abdoul Ahad noonu defoon ba ci mboolem buuri lislaam yi nga xam ne ay buuri jullit yu tegu ci yoon lañ war kenn ku ci nekk daana nemmiku ak njabootam ci yëg-yëg bu am ne responsabilité bi suñu borom moom la ko teg te moom la koy laaj. loolu nag Cheikh Abdoul Ahad moom jàpp naa ne kenn loolu moom daanaka kenn xaw ko fekk waaye it ndam nag boole nit ñi ci li ñu bokk waaye bu waree gis ne dañoo war a liggéey Sëñ Tuubaa day jël rajo wax ñëpp projet bi mu bëgg wax fi mu ci toll woo leen ci te xamal leen di maa ngi ci bu jeexee it mu woowaat ñëpp jëlaat rajo bi ne leen lañ doon def léegi lii la tàmbali nañ ko àgg na fii danañ ko def nangam nañ toogaat digluwaat ba nangam loolu itam mooy kenn ku ci nekk da nga yëg sa bopp ci li nga bokk. loolu it ci melokaanu jiite ak melokaanu mën a jiite ci la bokk te Cheikh Abdoul Ahad ku ci nekk xam na ne ràññu ko war na ci sa njaboot itam ku mën a doon ci doonte ka ci ka nuuru ne moo ci gën a ndawe bu ko dara laalee ba àgg ci nga war a ñëpp war a yëg ne kii dara laal na koy bu ko waa du ci xeeb góor gi du ci xeeb jigéen gi du ci xeeb mag bi du ci xeeb ndaw ñi mooy jëlal boppam kàddoom wax lam ci bëgg a wax te loolu kenn ku ne xam na ne bokk na ci lii aaral nit ak njabootam mooy ñu xam ne yaa ngi leen nemmi ko kon daal Cheikh Abdoul Ahad moom jëfam yi yaa ngoo kenn mënu ko lim ba mu fi jógee ba nega nislam jëf yëpp ngi fi ñi ku ñëwit li mu fi fekk rek ci ngay sof xam ngeen ne daal di kaamil ji mu defaral Serigne Touba université bii mu ko naalaloon dëkk bi yaatal gi kër Serigne Touba gi ak yeneen yoo xam ne lu ci nekk tey da ngay xam ne lii mënutoon a ñàkk te moom moo ko xalaat naalal ko Serigne Touba ndax moom bi mu ñëwee li mu njëkk a xalaat rek mooy naan yi fi Serigne Touba bàyyi loon boppam ana bu ci des moom loolu la njëkk def muy projet ginnaaw nee nañ jumaa ji ci la woon te jumaa ji àgg na Cheikh Amadou Fadal julli na ko ah nee nañ itam aj Màkka ci la woon te Cheikh Amadou Fadal itam defal na ko ak ñam àndaloon kon lu fi des ñu xamal ko ne ah daara ji kat mel na ne naaloon na daara joo xam ne bëggoon na ñëpp di fi ñëw di fi sàkkoon si xam-xam mu daal ba mu demee ba dal mu jublu ca daara joojee ak mbooleen lu mu war a àndal nag ci ay wàccaay yoo xam ne téere la wala leneen lu mën doon ci la sosé bibliothèque boobu ak université bi ngir kon daal moom ay jëfam kenn mënu koo lim waaye dañu koy ñaanal rek suñu borom nangul ko te lam bëggoon ci Sëriñ Tuubaa ba taxoon muy sonn lépp suñu borom jox ko yàggal fi njabootam rawatina Sëriñ Sidi mi nga xam ne moo nekk ca bopp ak mbooleem ñi topp ci ginnaawam ñëpp ñooy ñaan suñu borom sàmm leen aar leen te may leen faneen bu ñu ànd leen dellusiwaat nag di santaat bu baax suñu kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad bi nga xam ne ci këram leen ñu fekk tey moom itam mooy ko jeex ci Cheikh Abdoul Ahad nag waaye li ma ko waxee léegi jikko ja lépp lu ma wax ci Cheikh Abdoul Ahad da ngeen xam ne Cheikh Abdoul Ahad ñii ngeen fekk si ci këram tey lu mu ca man ca topp jéego yi man moom it dañ koy jagleel ñaani boppam jagleel ko cant boppam waaye suñu borom may ko nag mu àggale ak jàmm ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp man ko def ko te sëñ bi nangul ko di nuyu bokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.